bismillahi rahmaani rahim assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokku jullit yi mbokku daara ji ñu ngi leen di nuyu di leen ziar. xam naa comme ëtt bi nag dafa nekk ëtt bopp dañ ciy faral di firi alquran ak di faram fàcce waxu yàlla ji subhanahu wa taala tënk ko ci li boroom xam-xam yi seen xam-xam sell lañu wax. kon jaadu na suñu gisee kilifa guy firi alquran firin woo xam ne mën naa yàq lu bare ci dégg ni ñi seen dégg-dégg soriwul, jaadu na ñu ñëw ci ëtt bi nag leeral ko fi ngir rek xam-xam ndax it li ñu aadawoo mooy su fekkee ne dafa am ko wax te kenn tontuwul, loolu li muy tegtale ci seen dégg soriwul mooy li muy tegtale mooy koo koy wax te kenn tontuwu ko la mu wax noona la. surtout nag su fekkee ne daf ko wax ci ëtt boo xam ne daanaka ñépp nga fa, penc ma ñépp nga fa, mu waxee ko fa am ñu xam te waxuñu ngir ñi xamul, loola li muy tekki mooy kooka lam wax noona la. loolu nag ñam koy tekk ci ñoom mooy ña nga xam ne seen dégg-dégg soriwul rek. am na ñeneen ñu ci am beneen dégg-dégg mooy ne diw daal lam wax ñépp xam nañ ne du noonu, moo tax ñépp noppi. loolu itam day am léeg-léeg te mooy faral di am lu bare nag ci waxu kii ñuy wax ci waxam muy Oustaz Ahmad Khalifa Niass wala Sëriñ Ahmad Khalifa Niass di doom maam Khalifa. buñ ne maam Khalifa nag ci biir Sénégal daanaka boroom xam-xam bu rëy ngay gis noonu, waaye itam waykat bu mag a mag ku kenn dul nattable dara jaam ci diine jéeg ci xam-xam ak ci tariqa Cheikh Ahmad Tidiane yu bare. waaye Oustaz Ahmad Khalifa mii dafa bari lool ci lu muy génn wax loo xam ne noona la ilmiyan, maanaam ci xam-xam ñu gis ne lim wax noonu la. man ngaa xawma ban masala bi mu wax boo xam ne masala bi mu wax noonu la xawma ko. xëy na nag li may déglu ci moom mooy yi ñuy publier, te xam na xëy na réseaux sociaux ak internet moom dañuy xool li garaaw ak li kii mu koy publier. xëy na ñun ci loolu lañuy daj. xëy na sax ma ngay tafsir yu jaadu ca këram wala ca ab beneenu télé buñ dul seetaan, wala ci yeneeni taxawaay ma ngi koy taxawee. en tout cas li ñu internet bi di jox ci moom ak li plateau yi muy feeñ lam fay feeñal, loolu moom au lieu muy nekk xam-xam mais ay erreur la. am ay erreur, te erreur bu nekk nit arab dafay wax ne su fekkee ne dangaa bëgg ñu xam la dangay wax. dangay wax waka in tara min saamitin laka mu'jabun ziyaadatuhu aw naqsuhu fi takallumi. loolu la arab wax. maanaam nga gis ku ne tekk nga yéem ko, gis nga pour mu yokk wala mu wàññeeku faaw mu wax. nit 50% la daanaka bu nee tekk rek taxaw sol kaalaam gu rëy daati takk ay weeram tekk nii rek taxaw nii rek yoru kurus, daanaka 50% ngi noonu. benn day wax mu yéeg nekk 100%, wala mu wax wàcc nekk 0, nga xam ne 50 yi nga ko joxoon sax nekk de dangaa juum. loolu day am lu bare ci lu muy wax nag daf may bett, ndax lu mu gàtt dañuy jëlee ci histoire bu mu wax moom wala buñ ko nettalil ne moom jàng na te am na ñu ko jàngal bu dul baayam di keneen wala muy ñeneen. loolu doyul mu continuer am njàngam génn ci biti
dem ca Tunisie jàng wàññeeku ñëw itam di góorgóoru ci jàng ak ci jàngale. kon am na yenneti wax yoo xam ne waxuma ñaawinu wax ji waaye ni mu ñàkk a nekkee noonu ni mu ñàkk a jubee ci xam-xam loolu dafay wàññi bu ko mënoon a wàññi mooy gën ndax su waxee rek taalibe yi ñun ñi nekk ci daara ji dañuy xam ne kii de bu fekkee jàng ma soriwut de waaw loolu la ñuy def suñu xel pour mu bañ ko def suñu xel nag dafay wàññi yii muy wax ndax même bu dee xam-xam dañuy wax ne charrul ilmil gharib maanaam li gën a bon ci xam-xam mooy xam-xam boo xam ne maanaam kenn xam ko yow rek yaa ko wéetoo xam-xam bu kenn wéetoo kenn kese loolu mu amul xam-xam boo gis rek nit ki da ko rootee ci borom xam-xam yi te bis bi mu koy wax itam am na ñeneen ñu xam loolu waaye xam-xam boo àdduna ba mu daj yow rek yaa mën a firee noonu àdduna ba mu daj yow rek yaa xam baat bi di lay firi àdduna ba mu daj yow rek yaa ko gisee nii amul keneen ko gisee noonu te règle arab yi ñu tëral nanguwul li nga wax mufassiruun yi la jiitu yi fi nekk te ñuy dellu ci ñoom ci wàllu tafsir waxuñu loolu diine ji waxul loolu xam nga boobu day garaaw boobu mooy xam-xam boo xam ne benn nit moo ko am te sénégalais la wolof lay làkk moom moo ko am te fii la dëkk nangam ak yu mel noonu amul keneen koo xam moroomi sénégalais mi xamuñu xam-xam boobu wala firi boobu ñoom dafa bees ci ñoom ñi déggul wolof itam dafa bees ci ñoom ñi dégg weneeni làkk amul kenn koo xam ne affaire bi ànd nga ceeg moom xam nga loolu dafa garaaw te nag plateau télé yii ay diine taxu leen a jóg ñu xamaale ci loolu itam maanaam nga xam diine ju sell bëgg a xamal nit ñi kese déedéet faaw ñu indi benn polémique boo xam ne day tax nit mën leen a seetaan xam nga ñun suñu papa ji moom comme star la boo xam ne daanaka fu mu feeñ rek fu ñëpp fa fëx di ko seetaan léegi su ko defee télé yëpp ñoo koy invité jubluwuñ ci de na ñëw wax xam-xam déedéet ñoo xam na ne bu ñëwee dana wax loo xam ne ñëppay kii ndax bu ko waxee jigéen ñi toog te jànguñu wala góor ñi toog te jànguñu ci plateau bi sax dañuy weddi ñoom ànduñu ci waaw xam-xam boo ko waxee ne ñi xamul sax ñooy njëkk a weddi ñi xam loolu daanaka warees na ko mën a moytu ala ayati xaal baat yi mu wax ci télé bi démb Sen TV baat yu doy waar la man mënuma ko wax ci télé yoo xam naa ne ma yaruma carrément moom mënuma ko wax ci télé léegi nag yooyu am mag ak kilifa itam ñu jox la war ma weg la fonk la ngir yow sa góor gi nga nekke ak li ngay def moo xam ci diine ji wala ci wàllu politique wala ci wàllu réew mi yu mel noonu tax ñu wegee la noonu waaye wegee la itam ndax sa waajur ak askan wa nga bokk am na yu bare yoo xam ne des ko war a moytu des ko war a teet waaw des ko war a teet li mu wax ci alquran ne alquran lii lay firi lii la baat bi firi loolu dafa tekki ñaari mbir dafa tekki ne moom xamul luy alquran toll ni xam naa ne bu ko doon firi mooma dana garaaw lool xam naa ko fekke bu moytul damay ragal nga jële ci ay bàkkaar ñaareel ba mooy xamul làkkum arab itam niveau bi mu xam ci làkk arab mooy niveau bi gën a baax niveau bi gën a suufee niveau boobu mooy bu ma woowoon sama rakk ma wax ko baat sàngam lu muy firi lam ca xam ak lam koy tuddee li nga xam ne boo moytu ci mbedd mi la ko xamee na muy firee baat ba noonu la ko firee ci télé bi moom waaw noonu la ko firee ci télé bi nga xam ne kon yërul téere yi mi ngi sukkandiku ci baat bi nga nekkee xale ni nga ko doon firee noonu la koy firee ba tey waaw fa qutia daabiru alqawmi alladina zalamu moom ni waxee laay bi sax du noonu fa qutia daabiru alladina kafaru yàlla waxul lool du alquran itam benn yoon la baat boobu ñëw ci alquran te mooy suratul an'am
aaya 45 mooy fa qutia daabiru alqawmi alladina zalamu walhamdulillahi rabbil alamin fa qutia daabiru alqawmi alladina zalamu mu ne yàlla foofu dafa wax ji dafa ñaaw wax ju ñaaw jooju nag ñun ñoo ko bëgg a rafetal xam nga loolu maanaam même baat yooyu nga génne ko rek loolu kenn xamul ñu ngi jéggalu ci génne gi kenn subhanallah mu ne loolu wax ju ñaaw la c'est parce que dafa tekki ne subhanallah xam naa ne du ma mën a wax li mu wax ne loolu lay tekki mais li mu bëgg a wax daal mooy am na cër bu nekk ci doomu aadama boo xam ne moom la yàlla dagg te loolu amul addaabiru firiwul benn cër bu doomu aadama déedéet abadan même ci arab firiwul loolu même bu dul alquran arab addaabiru firiwul loolu daabirul qawmi axiruhum demal ci maajim yépp nag maanaam dictionnaire arab yi amul fu ñu waxee daabir ñu ne cëru doomu aadama la loolu amul ci alquran ba mu jeex waaye itam amul ci arab ci benn dictionnaire ci dictionnaire boo xam ne daabir day firi lan day firi ab cër ci doomu aadama boo xam ne yàlla buñ ne fa qutia daabirul qawmi alladina zalamu mooy dafa am seen ay cër yoo xam ne daf ko dagg te cër yooyu moom lu tudd ci émission bi loolu amul ci benn tafsir yépp nag waxuñu loolu tafsir yépp laa wax yépp waxuñu dara ci lim wax moom lugal arabiya waxul lim wax moom alquran waxul lim alquran mooy téere bi nga xam ne téere boobu rek moo tegginewu téere bi ëppi teggin gën a mën a suturaali wax mooy waxu yàlla ji subhanahu wa taala amul benn wax boo xam ne dafa direct ci waxu yàlla du baat yi wax yépp du daabir du ghaa'it du farj du benn tekkiwu ci directement li nga xam ne moom lañ jublu alquran lugaam luga kinaaya la lugaam dafay suturaal wax moom noonu la ñëwee min awali ila axirihi alquran fam tàmbalee ba fi mu yem wax ju ñu sutura rekk ca nekk amul lenn loo xam ne lu teg maanaam nag boo fekkee ne maanaam langub arab moom daanaka soriwoo ci wala tanewoo ma ci daanaka su boobaa daanaka mbir yépp dafay ñaaw ci yow fekk lu ñaaw amul ci alquran baat bu ñaaw boo xam ne mënee su ko nettali wala des koy rafetal amul ci alquran ci boppam moo rafetal baat boo demee ci tafsir yépp fa qutia daabirul qawmi alladina zalamu ni ko yàlla di tekkee mooy ni ko boroom xam-xam yépp tekkee mooy dañ leen fee jële ñoom ñooñu nga xam ne ñoo tooñ yàlla daf leen alak bàyyiwu fa kenn nit loolu mooy qutia daabiruhum su fekkee ne dañ leen alak am ñu fa des su fekkee ne dëkk ba dañ leen alak am ñu fa des ca ña tooñoon su boobaa loolu kenn du ko tudde qat'u daabir mooy dañ leen a raafal loolu lañ tudde raafal qutia daabirul qawmi alladina zalamu yàlla daf leen a raafal bàyyiwu fa kenn lam yubqi minhum ahada loolu lañ tuddee ci baatu arab istisaal maanaam déjjërti ni ñuy def garab kenn damm ko rek bàyyi noonu mais dañ koo déjjërti moo ki reenam nit ñi nga xam ne yàlla daf leen bëggoon a alag nag te ñu tooñoon yàlla dafa mel daf leen déjjërti c'est-à-dire dañ leen dagg ca cosaan la lañ leen daggee nga xam ne kenn bawuñu ko fa ci ki tàmbali lañ njëkk alag ba ka mujj daabirul qawmi buñ nee dabaran mooy féete leneen gannaaw maanaam ki mujj ñëw ci mbooloo mi ki mujj kooku daabir lañ koy wax kooku mooy daabirul qawm ki mujj ñëw loolu lañ koy tuddee moo tax yonent wax na ci loolu ay xadis yu bari ñëw na ci loolu nit ñoo xam ne dañuy tardé julli dañuy ñëw avant ñooñ dabariyan la yonent wax laa yati illa dabariyan loolu mooy maanaam su fekkoon ne dubur dafay tekki cërub doomu aadama yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na nangam dee leen ko def dubura kulli salaa loolu mooy lan
kon daabirul qawmi alladina zalamu lim ko bëgg a tekkee te waxin ko wax ju ñaaw ci kii bi papa nag nga baal mais loolu moom amul ci alquran amul ci langue arabe yow sa niveau ci arabe dafa mel ne niveau bi gën a suufe la taxaw niveau bi gën a suufe mooy niveau bi nga xam ne sama ñoom rakk jarbaat yi noonu nga xam ne ñoo nekk ay CP1 CP2 buñ ne leen dubur ci saasi rek dañuy téye boo nee ghaa'it ci saasi ñu daan ne yow da ngaa wax waa ju ñaaw te fe xamuñu ne al ghaa'itu huwa al makaanu al munxafid min al ard place bi gën a suufe ci suuf si moom lay tuddee ghaa'it waaw maanaam nit bu doon faj aajoom dafay dem ca jamono yàgg ya dafay dem ba ci aw xunt aw kii mu wàcc tund mu wàcc ba ca suuf foofu lay faje aajoom nga xam kenn du ko gis place booba nga xam ne moo gën a suufe gën a dal boobu la ñuy tuddee alxaayit moo tax alquran wax ne aw jaa ahadun minkum min alxaayiti foofa la jóge ca place booba place ba ñuy fajee aajo yàlla waxul ne diw dafa def dara de yàlla waxul ne diw dafa def dara wala dafa jàppam dafa toj wala nangam déedéet dafa am place bu mu junj place booba dañ fay fajee aajo te ku fa dem ba ñëw moom sa njàpp toj na lu teggi na noonu amul ci àdduna aw jaa ahadun minkum min al ghaa'iti min al makaani al mutma'inni min al ardi fa la jóge aw laamastumu nisaa yàlla waxul leneen de laal jigéen waaw laal ko googu kinaaya la boroom xam-xam yu wuute ci Shafii wax ne laal la ci jublu nii ñeneen ñi sëy la ñeneen ñi ne déedéet sëy la kon teggin nga ne sëy nga kinaayaal ko ci laal ci lams moo tax am xiraa yuy jàng aw lamastumu nisaa te loolu kinaayatun anil jimaa lu gën a teggi ne alquran amul ci kaw suuf amul baat bu alquran waxtin boo xam ne direct la waaw amul baat bu alquran wax boo xam ne direct la amul boo xam ne dafay junj loo xam ne boo ko tekkee mu ñaaw amul ci alquran góor gi amul ci alquran kon ghaa'it bi nga xam ne niveau yi gën a baa liñ koy jàppee loolu nga ko jàppee yow kon war nga xam ne sa niveau soriwul waaw war nga xam ne sa niveau soriwul kon nag moytu jotaay yooyu nga xam ne léeg-léeg da nga fay wax loo xam ne ñi jàngu ñu sama maas gi ñii door ñoom xam nañ ne affaire bi demewul noonu loolu nag dafay metti ci xol waaw dafay metti ci xol nga am koo xam ne fonkee nga ko noonu muy def erreur yu mel noonu ci dëgg nit ñi ci penc mi waaw ci penc mi loolu du yoon waaw mu ne ahsanat farjaha dat koy tekk wax lu kii tabaarkalla waaw te xam baatu farji tekkiwul awra baat bi ci boppam mënul tekki loolu dañ ko jël daat koy jëfandikoo ci junju awra ci junju bam demee ba ko bañ ko koy junjee wuñ ko pour jigéen kese te ko junj góor ak jigéen walladina hum li furujihim xaafiduuna illa ala azwaajihim kon baatu azwaaj tamit kenn jubluwu ci góor wala jigéen ku nekk ci ñoom ñaar zawju nga azwaajihim aw ma malakat aymaanuhum waaw loolu góor farji la ñuy wax jigéen farji la ñuy wax ndax farji mooy lépp loo xam ne dafa nekk ci diggante ñaari mbir miir bii boo ko bënnoon wala nga dajj ko nga xam ne am na espace bu nekk ci diggante ñaari kii yi su boobaa loolu farjul jidaar la aljabal montagne boo ko xotti woon lépp loo xam ne dañ ko bën wala dafa nekk ci ñaari mbir loolu lañu tuddee farj
muy góor muy jigéen. kon góor ak jigéen lañ junj ba ne walladina li furujihim xaafidun loolu kinaaya la. baat bi ci boppam man li ma jàpp mooy góor gi xamul baat bi nuñ koy waxee ci arab baat bi te jafe naa xam de jafe naa xam du lu yomb nit mën a xam ne awra nangam lañ koy waxee maanaam bu doon jigéen nii lañ koy waxee baat bi nii la mel ci nii la tudd ci arab loolu jàpp bu ñu doon def examen ñiy échoué moo ëpp ñu koy tontu kon nga xam ne alquran moom teggin fa la yem kenn mënta am sa ay teggin yoo xam ne da nga koo manqué le bëgg koo jiiñ alquran loolu day xaw a jafe kon man su ma amoon lu may conseillé xam naa daraje yi conseillé moo xam ne kañ laa fay yegg rek kon damay wax ne danaa conseillé ñi nga xam ne ñooy dalalaate ñu bañ ko dal waaye itam dinaa ko conseillé mu bañ a dem ndax bari na du tey la ko mosoon a wax mu nekk erreur ñuy doog a wax waaye dañ cee sonn ci déglu gi maanaam da ngay déglu di am naqar yuy continuer rek doo xam kañ lay faju naqar yooyu waaw doo xam kañ lay faju daal doy na waar lool ñu ngi ci am métit ak naqar lool waaw suñu sañoon du demee noonu suñu sañoon du wax loolu suñu sañoon itam bu demee ba war koo wax nit ñi war nañ am fullay bañ koo dalal ndax it loolu day yàq du defar waaw te diine ji ñun dañ koo manquele wala boog dañ cee manquele lu bari loo xam ne dañ ko bëgg rattraper mu baax mu defaroo mu ñoŋ mu gën a jëm kanam waaye bëgguñu liñ xam ak su néew kuy ñëw di salfaañe loolu waaw loolu moom du ñu neex ci jégalu bu baax a baax jóg sax di tontu moom kilifa gu mel ne moom dafay xaw a da dul teggine loolu waral na yu baree bari ci yi muy kii daanaka duñ cay faral di àddu waaye nag doy na waar nag waaw li wolof di wax lu ëpp day tuuru te nag yi mu jot a wax rek doy na man boo ko doon sàkku dama koy sarxu ne ko li nga jot a wax ci ay erreur ak i musiba loolu moom kafa bi dhalika shu'man wa shanaatan wa ak yu baree bare waaw ñu ngi ciy jéggalu bu baax en tout cas ci résumé li mu wax ci firee ko alquran ci ay baat yu mu jàpp ne dafa ñaaw yooyu dafay tegtale niveau am dafa suufee ci arab ak ci alquran ak ci waxinu yàlla nga xam ne du wax dara lu dul da koy suturaal waaw yàlla sëy daf koy suturaal lépp lu xew ci sëy bi daf koy suturaal maanaam baat yu suturawu daf koy waxe bu ñu doon faj aajoom dafay suturaal baat yi maanaam dootul tudd li nit ki def waaye place ba muy defee loola rek place booba kese la ñuy tudd alxaayit waaw ciru jigéen wala awra jigéen yàlla du ko tudd tamit lépp da koy suturaal waaw dafa am lu muy junj nga xamee ca loola kese ñi ngi jégglu bu baax a baax aw naqar daal la ñuy waxee ak am nañu metti lool ci yi nga xam ne wax na ko waxuma ñaawaay gi su fekkoon da ko doon wax ci leneen mais lim ko taqal ci alxuraan ba def ko ne alxuraan moo waxee noonu mu waxee fekk affaire bi demewul noonu loolu daal moom metti na suñu xol waaw metti na suñu xol lool suñ sañoon xëy na duñ ci àddu ñeneen ñoo ci gën a kii waaye nit ku amoon naqar itam mu ne su ko téye salaamaaleykum wa rahmatullah